jërë ngeen jëf Ousmane Sonko bàjjo bi ndajeem politique mu gonte woon keroog samedi tudde ko terrain mythique yéenekaay yi ku ci nekk ci ñoom ak ni nga ko xëy tudde l'observateur terrain missile la ko tudde le quotidien tudde ko thérapeutique enquête yéenekaay nañu terrain déballage réew mi quotidien nañu terrain bashing di baatub anglais buy tekki ci wolof yàqub der Source A moom xëy ko jàppe méga accusation ñu del ci l'observateur mi xëy di ñu xamale moom Ousmane Sonko ay missilam yu bari te am doole la yoroon waajal ko ba mu jekk waa këram yi wër ko muy dóor gauche di dóor droite la yéenekaay nañu am Sonko mu rakkaaju lañu gis keroog ci terrain meeting bu waa Pastef bi weer na fa ay nit suli na fa ay mbóotu xupaate na fa teg na ci ay coup de pression anki dina kay nañu justice bi jot na wàllam ca ndajema gouvernement bi jot nañu seen wàll ca ndajema coalition Diomaye président ñoom it jot nañu seen wàll ca ndajema Walf Quotidien tuddee ko attaque en règle teg na ci dañu xamal ne Ousmane Sonko wax na ca ndajema ne système bi ñu doon xeex jóge fi ba léegi ñoo ngi fi mu xam leen ne parti bi di APR dañ ko war a tas ndax organisation criminelle lañu lu dal waa Sénégal rek Ousmane Sonko nee na waa APR ñoo leen ko teg moom Ousmane Sonko sàkkooti ne ci jeunes yi ñu gën a serré ceinture gën a takk seen biir nguur projet di Ousmane Sonko journal L'Info mi ngi ñu wax ne projet raxas mooy li mu indi keroog nee na raxas dafa jot ni système bi ñu doon xeex jugu fi système bi mi ngi ci administration bi ba léegi système bi mi ngi ci justice bi ba léegi dem na bay wax ne bu justice bi deful ab liggéeyam ku ñu faylooti impôt ci réew mi naga bañ Le Quotidien gis ne li koy dundal li koy faj moom Ousmane Sonko président bu parti Pastef mu di one man show taxaw ay waa këram wër ko muy jaay ngule di titre ak di wane boppam loolee la nekkee woon keroog li mu bëggoon ci aw ñoñom mu di mobilisation Le Quotidien ne nañu am na ko ba mu doy sëkk mbooloo mi fu ne la ñu jugee dem wuy ji ko mobilisation bu rëy la am moom Ousmane Sonko ci ni mu ko bëggee woon ci terrain meeting moom Sonko ba mu jëlee kàddu gi taxaw di wax Le Quotidien ne nañu yàbbil na Macky Sall la mu ko guuxaloon yàbbil justice bi la mu leen guuxaloon dal ci kaw Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré ba noppi te xamle na diggam ak Bassirou Diomaye Faye li koy yàq du jóge ci moom Ousmane Sonko Tribune bind ne Ousmane Sonko keroog ci terrain meeting ba ak fetalam la yoroon lu yëngu rek mu dóor Les Échos nañu tuumaal na ñëpp wax na ci ñëpp Direct News ne ko ba mu des ci Madiambal Diagne da ko fàtte ci defante ba ci ñi mu doon waxal kenn ci ñoom di Pape Malick Ndour Source A ne nañu weddi na li Ousmane Sonko wax faxas na lépp Pape Malick Ndour nee na rapport bi Ousmane Sonko di wax ne moo tax ñu woolu woon ma ca yoon ba takkaloon ma bracelet électronique rapport ba Pape Malick Ndour nee na presse bi waxtaanee ci atum yàlla laata ñu may def coordonnateur bu Prodac inspecteur des finances bi def rapport bi di Samba Laobé Dieng Pape Malick Ndour nee na génn na àdduna ba mu am juróom-ñetti weer may soog a dem ca Prodac Pape Malick Ndour ne tey jii ci altine ji bu ma xëyee dinaa saisir ministre des finances di Cheikh Diba ngir mu jox ma parti bi ñu bind sama tur ci rapport bi Libération mi xëy dellu si ak ñun ci kàddu yi mu yëkkati moom Ousmane Sonko bay xam le ne ci ñi ñu bëgg a féebale da ca am ñaar ñoo xam ne kenn ki waa IG dañ ko épinglé ak détournement goog toll na ci ñaari milliards ak lu teg am keneen koo xam ne ministère ba ñu ko joxoon la tax ba ñu jëlee ko fa yóbbu ko feneen mooy man maa dox ba gisal sama bopp ab marché bu luus moo bëggoon a jàllale ñu jóge ci terrain meeting bi te jàll ci ñaxtu national bi Tribune mi ngi ñuy wax ne collectif gi woote woon ñaxtu national bi dañ leen ko tere woon waaye interdiction boobee terewul def nañu ko léegi ko ne ko waaye seen weeram fekk wuyu ko ndax doon nañu leen ay lacrymogène ba ñu doyal sëkk li doy sëkk léegi ko nee nañu mooy téye gi ñu téye kii di Badara Gadiaga ci kaso bi moom yéene kay bi ci gis terrible injustice teg na ci di ñu